seexu Seex Saaliw ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. boo jigéen ja laaj ko ne ko lu leen tee am doom bu ngeen dalee sëy ba léegi jigéen ja tontu ko même tontu bi Xudar tontu ne ko loolu yi de nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. mu bàyyi leen ñu am ab diir mu daal di woo Xudar ne ko dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xamante ni dana am doom nga wàcc kii. dama laa bëgg a takkal seneen soxna soo xam ne dana am doom te nga wàcc kii. waaye Xudar loolu neexu ko dara bàyyam sonal ko ci ba takkale ko ak jigéen ju jëkk ja indi jeneen jigéen may ko joo xamante ne ab njagamaar la bu toll ci war a am doom. jigéen jooju bi mu ñëwee Xudar jaaraat ak moom fa mu jaaroon ak ku jëkk xamal ko ni ko danaa la won secret boo xam ne day boo ci àndeek man da nga mucc ci àdduna mucc ci alaxira bu fekkee nanguwoo ci ànd ak man siiwal sama mbootit sama biir nag na nga xam ni mbugalum àdduna dana la dal ak mbugalum alaxira. mu ni ko loolu mooy lan mu ni ko na nga xam ni ab jullit laa diine ji sama baay di dund nekkuma ci te it ittewoowuma jigéen. bu fekkee ni mën ngaa ànd ak man ci nii nekk ci diine ji nekk ak man ci noonu yi falilahi alhamdu boo ko mënut nga dal di delluwaat seen kër. jigéen ji xamal ko ni ko loolu yi danaa ko mën danaa mën a toog ànd ak yow ci loolu. jigéen ja ànd ak moom ci loolu ñu am ab diir baayam jaaxlewaat ci ndax doom mën a guta am ba léegi. mu woo Xudar ni ko lu tax doom amagul ba léegi. Xudar ni ko loolu nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. mu woo jigéen ja ni ko waaw lu leen tee am doom ba léegi jigéen ja ni ko loolu yi doom de nekkul ci sama loxo ci loxol yàlla la nekk. mun ko man de li ma jaaxal mooy yow fa nga jëkkoon di sëy am nga fa ay doom lu tax nag nga nekk ak sama doom te mënoo fi am doom nag. bu mu ko sonalee jigéen ji ni ko nag li ma lay xamal daal mooy ba ma dalee sëy ak sa doom ji ba fii nu toll nii mosuñoo sequb dal maa ngi mosuñoo bokkub dal mosuñoo seq dara ni ko jigéen jafi jëkkoon a jaarit nii la àndewoon ak moom mosuta seq ak moom dara. buur bi daal di woolu ji jigéen ji jëkk ja laaj ko mu tontu ko loolu yi ko jigéen ji tontu ni ko wax dëgg diirub laa fay nekk de mosuñoo seq dara dama la ko leeral doon rek. buur bi daal di woo doomam jooju muy Xudar daal ko ci yedd bi mu ko yeddee nag am ñuggu ju dox digganteem ak baayam ba mu am ci tiitaangee xol loolu li ma waral Xudar daal di gàddaay rek topp njëyam. kenn xamul Xudar penku la aw wala soowu la aw wala kaw la jëm wala suuf. baayam nag amug rëccu lool ci lim def ndax doomam jooju naa ngi xaw rek dem. mu yónni téeméeri nit fukk yu ne mu wax leen ni na ngeen jaar rab sàngam yenn fukk bu mu bokk buñ bokk ak seen morom fañ jaar. ñu daal di continuer dem di wëri Xudar am ci fukk yoo xamante ni dugg nañ ci biir géej gi ba dem ci benn île ci biir géej gi fekk fa Xudar. Xudar waxtaan ñoom ni leen dinaa leen wax mbir waaye na ngeen ma ko nëbbal bu ngeen nëbbee lii ma leen di bëgg a wax day yàlla dana leen musal ci ayu àdduna musal leen ci mbugalum alaxira bu ngeen ko bañee nag feeñal sama secret bii day yàlla dana leen mbugal ci àdduna mbugal leen ci alaxira. ñu ni ko lu la soob rek mu ni leen ndax sama baay yabal na ñeneen ñu may wëri ñu ne ko waaw yabal na mbooloo de. mu ni leen li ma bëgg mooy ngeen nëbbal ma sama mbir bu ngeen demee ngeen xibaar sama baay comme seen morom yee ma gisut lañ wax rek ngeen wax ko ngeen xam ne ni xamu leen ci man leen ndaw. ndax li ma xam mooy bu ngeen ma jëloon yóbbu ma ci sama baay fi mu toll nii dana ma rey te bu ma reyee sama deret yéen lañ koy topp kon nag bu ngeen yeboo bàyyi ma te dem. ba mu waxee loolu ñu daal koy bàyyi daal di delluwaat bañ delluwaatee juróom-ñeent ñëpp maase ci ni ko kat ñun gis nañ Xudar waaye lii lañ wax ak lii ak lee. aji fukkeel ja ñu laaj ko mu ni man de xawma ci Xudar dara wax dëgg benn baat bi xawma ko
juróom-ñeent ñëpp maas ni ko da ngay wax rek Xudar ñun ñëpp gis nañ ko te nee na nangam ak nangam moom itam mu lànk ni leen loolu dañuy def waaye man foofu dara juróom-ñeent ñooñu daal di wax baay bi daal di wax buur bi ne ko boo nu yabalee dinañ la ko andil ñun am nañ ci lu leer mun leen dellu leen indil ma ko fekk ginnaaw bi Xudar tiit na ni at nañu ñëwaat di ko seet si foofu yi tax mu daw dem làqatu ji feneen dem làqatu ji beneen barab ñooñu bañ ñëwee di ko seet gisuñu kenn fekkuñ fa Xudar ñu daal di delluwaat bañ demee ni bàyyi ba gisuñu Xudar mun leen ku leen dàq seen foofu ma ko yéen a ngi taxaw fii ni gis nañ ko di kàcc fii ni gisuñu ko daal di leen di jàpp rey leen ñoom ñëpp léegi ginnaaw bi bàyyi ba woo jeeg boobu bi mu ko mujjoon a may njege maat bi mu mujjoon a may Xudar daal ni ko yow daal li ma dal lépp yaa ma ko teg ndax sama doom ji lii nga ma ci wax ba ma ko ci waxutoon du naa ngi faaw nii daal koy mere daal koy rey jigéen jëm dëkkoon di seel dégg xisab ñu ne ko rey nañ jigéen ji nga xamante ne moo wax ne Xudar daw jaxasoog man jigéen jëm dëkkoon di seel daal naa ngi faaw moom daal ji suñu ma at ñu naa rey naa ñëw dem sama yoon may dem aji fukkeel ji nga xam ne juróom-ñeent ñi mu àndaloon di wër ñëpp rey nañ leen ba mu des ci moom itam xalaat ni man képp su ma fi toogee damaa danum xel waaye wóorut ànd ak fukk ñu rey juróom-ñeent ñi su ma fi toogee li ma nekk dara wóoru ci daal di daw naa ngi faaw moom itam dañ faa jaarati bi mu dawee dem ci ab dëkk fekk fa jabari Xudar ju jëkk jaa jëkk ka dawoon ñu daje fa ñoom ñaar ci dëkk boobee fekk mi ngi ko fekk muy taxan mat waaye xamutoon ni moom benn bis mu dégg jigéen ji di wax ne bismillahi góor gi dawe woon ci dëkk bi dégg bismillahi jooju daal ni ko ah waaw yow yoway kan jigéen ji nett li ko xibaar bi wax ko fi mu jaar góor gi daal ni ko man nii nag maay aji fukkeel ja nga xam ne ñu itam dañoo yónne woon maag fukki nit ñun fukki nit juróom-ñeent ñëpp ñu rey leen ba mu des man nii loolee ma tax a daw ñu daal di gindi konte ki ñu xam ne man maay jabari Xudar ju jëkk ja waaye damaa gis jabari ñaareel ji ñu rey ko ba gisuma lu ma xam moo ma tax a daw kii ne ko man mii de maag sama juróom-ñeenti morom la ñebandooloon ñuy wër Xudar bañ ñëwee juróom-ñeenti ña dañ leen a rey gis lañ ngir nam demee man ñu bàyyi ma ba wóolootuma dëkk ba moo ma tax a daw bañ waxtaanee ba gën di konti nag góor gi sàkku ci moom ne ko teemalaa takk mu ne ko waaw jigéen ji ànd ak moom ci takk googu ba mu ko takkee ñu daldi dem ca biti dëkk ba wut fa ak kër saa bu ñu xëyee kenn fu ne liggéey ñu ñëw di jàppalante ci seen biir ba am nañ fa ñetti doom yu góor gi daal di wax jigéen ji ne ko bu yàlla dogalee ma dee nanga ma denc fii nanga ma suul fii ci néeg bii ne ko naka noonu it xale yii ci sama waa kër képp ku ci dee nañ ko suul ci néeg bi ndax bëgguma suñuy bàmmeel ak bàmmeel yi yéefar yële di jaxasoo buñu demee ba ka ci mujj ci noonu ka ci mujj na dénkaane ne su dee nañ màbbu néeg bi ci kawam bu ko defee ñëpp mën a feete bokkandoo ci biir néeg bi mu doon seen bàmmeel ñu dox ba jëmmi jamono góor gi faatu jigéen ji denc ko ci néeg boobu suul ko fi waaye Firawna ma nekkoon ci seen jamono te mooy buur dëkk boobu ñu nekk dégg ni ñoom day ñu gëm yàlla lañ te dañuy wéetal yàlla ñu dem sax jëli soxna sa indil ko Firawna moom ni ko mi ngi nii kii ab jaamukatu yàlla mook jëkkëram ak ñetti doom Firawna moomu digal ko ni ko bàyyil diine ji nga nekk te ñëw ci diine ji ñu nekk jigéen ji bañ ba jigéen ji bañee Firawna digle ñu fab cinul përëm duy ko ba mu fees ak ndox ñu baxal ko ba mu bax gu tar mu digle ñu andi jigéen ji ak i doomam bañ leen andee mu digal jigéen ñi ne ko da ngay dellu bàyyi diine ji nga nekk wala ma sànni ma dugal la ci biir cin ji di bax yaag say doom jigéen ji bañ loolu yi mu wax Firawna digle ñu jël doom ju mag ja daal koy dugal ci biir cin bi mu daal di bax ba ñor ñu jël doomi ñaareel ne ko bàyyil mbaa ñu def ci doomi ñaareel ji mu lànk continuer ci diine jëm nekkoon ñu fab doomi ñaareel ji dugal ko ci cin bi mu bax ba ñor fekk am na benn doom bu tuuti bu mu yoroon di ko nàmpal ñu jël doom jooju bëgg koo fab dugal ko ci cin bi mu xëccoog ñoom coow ak ñoom ci doom jooju ndax yërmande ji mu am ci moom
doom ja daal di ni ko sama yaay muñal ndax nun ñëpp àjjana la ñuy daje ci. bañ demee ba bëgg a dugal mu daal di bàyyi bañ demee ba bëgg a dugal doom ji ci cin li jigéen ji ni leen am naa ci yéen benn aajo bu ndaw. ñu ne ko lan la mu ni man ci sama jëmmi bopp bu ngeen ma dugalee ci cin li na ngeen jël cin li ak li ci daje ci sunu yàq lépp suul ko ci biir néeg bi te màbbu néeg bi ci sunu kaw loolu rek laa leen di ñaan. ñu ni ko loolu moom mën nañ la ko defal daat koy defal loolu yi maanaam bañ leen rey ñoom ñëpp bañ jeex ñu dugal leen ci cin la gas ba mu xóot ca seen biir néeg boobee ñu suul leen fa màbbu néeg ba ci seen kaw. Yonent bi sallam nag bi muy rañaan xet googu yi ko doon xeeñ ba mu ne Jibril xet gii di ma xeeñ lan la Jibril nettali ko xissa bii ne ko lii di xeeñ seenu xet mooy xeeñ xet gu neex bii ba mu mel ni xetuk misk. kon loolu mooy fi Xudar jaar ci ak ndawam digganteem ak baayam ak fi mu jaar digganteem ak Muusa. Xudar moom it jamononte ne ak Zulxarnayni te mooy al Iskandar al awwal. jële nañ ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu mu wax ni Zulxarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. xarit boobee mi ngi tuddoon Rawfaayil moomu day ñëwal Zulxarnayni di ko ziyaara si lu bari. benn bis ñu toog ñoom ñaar moom Zulxarnayni ak xaritu malaayikaam boobu ñuy waxtaan. Zulxarnayni ni ko yaa Rawfaayil waaw yow Rawfaayil dama bëgg nga waxtaanal nett li ma ni ngeen di jaamoo yàlla ca kaw ca asamaaw. nee na malaaka mi jooy ni ko yow Zulxarnayni seen jaamu yàlla gii de sore naag sunuy jaamu yàlla lool noonu malaayka yi ndax ci kaw asamaaw de am na fi ay malaayka yoo xamante ne am na ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog ba mukk. am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp ba mukk. am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. yooyu lépp di wax ni subhaanal quddus subhaanal quddusi rabbil malaikati war ruux rabbana ma habadnaaka xaqa ibadatika. lépp dañuy tudd sellug yàlla di ko wax ni ko day xam nañ ni jaamoonu la dëgg dëgg sag jaamu yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool ak jaamu yàlla ñii ci kaw suuf. bi mu ko waxee loolu Zulxarnayni daal di jooy yu tar daal ni ko man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg ak jaamu. Rawfaayil ni ko ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zulxarnayni mu ni ko waaw bëgg na maa gudd fan de. Rawfaayil ni ko yàlla de am na benn bët ci kaw suuf bu ñu tuddee bëtub dund aynul xayaati lañ koy tuddee te bët boobu yi de yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faaw. doo dee wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a deeral doo dee ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko yàlla nag boobaa mu doon laa mën a rey waaye bu loolu moom boo ci naan ne da ngay dund abadan. Zulxarnayni ni ko ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu fan la nekk ci kaw suuf. malaaka mi ni ko déedéet daanañu waxtaane daal ca kaw asamaan ni yàlla am na ak lëndam gu nekk ci kaw suuf boo xam ne doomu aadama mosu faa dugg jinne it mosu faa dugg. bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaati nag ci biir lëndam googu la nekk. Zulxarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp mboolem ñi mu yëlif ci nguur gi mu dajale la ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexeeti nu yonent yi fi jaaroon ak yépp mu laaj leen dajale leen ni leen dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere yi ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak li ngeen laaj toog ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. borom xam-xam yëpp ni ko déedéet loolu de ñun mësuñu ko dégg.
benn boroom xam-xam ci ñoom ni ko kay man de jàng naa ci ndénkaani aadama ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne nit mosu faa dugg jinne mosu faa dugg def na fa bëtub sax ci kaw suuf def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ci naam da nga fi sax ba faaw. nee na Zul Xarnayni ni ko ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi mu ni ko wax na ni mu ni ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. bi mu ko waxee loolu yi Zul Xarnayni dajale boroom xam-xam yépp dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñépp wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. mu dajale mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox fukki at ak ñaar dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee bañ demee ba àgg ci lëndëm ga gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii waaye boo ci duggee kenn du gis sama niruwut lëndëmuk guddi. foofee nag mu dajale fa mbooleem soldat yëpp àndaloon dajale borom xam-xam yépp ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gi. borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd bi mbooleem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonante yi fi jaaroon kenn ci ko mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul kon nag bu ci dugg nun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee dajeek mbir moo xamante ne du la neex te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. Zul Xarnayni leen dugg gi lu mënta ñàkk la fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fiy gëstu. ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li nu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp loo bëgg waaye nag bu ñu duggee ak yow ci biir lëndëm gii yàlla dogal leen doon bëgg amuñ ko mbaa merum yàlla duñu ci fekk. Zul Xarnayni ni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi te li may ñaan it mooy merum yàlla bañ ñu cee fekk mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. boroom xam-xam yi ni ko bismillah loolu digal danañ ko def. Zul Xarnayni ni leen ana dabba yi yan ñoo ci dàq gis ci guddi ñu ne ko fas moom ci dabba yi dàq dox guddi ci la bokk. mun leen yan fas ñu dàq gis guddi ñu ne ko fas yu jigéen yi. mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njàng maanaam nga xamante ni tëbooguñ. Zul Xarnayni yónnee ñu dajaleel ko 6,000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa ngóor gi ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel mu tànn ci 1,000 gaay. 1,000 nit ñooñu 1,000 nit mu tànn leen ci 1,000 nit yooyu kenn ku ci ne mu jox la aw fas daal di fas benn drapeau jox ko xudar yor drapeau bi daal di nekk ci njiitul quartier gi maanaam njiitu bokk ci ñi jiitu. ñu fas yéenee dugg nag lëndëm gi mu ngi jiite 2,000 ñi ci topp seen ginnaaw. xudar ànd ak 2,000 Zul Xarnayni ànd ak ñeneen 4,000 muy 1,000 nit di dugg lëndëm gi nag léegi. Zul Xarnayni wax ña desoon ca soldaar ya ni leen fii bu leen fi jóg na ngeen fi taxaw lu mat fukki at ak ñaar bu ngeen ko fi taxawee nag bu yàlla dogalee ñu dellu si fa lillahi alhamdu bu ñu dellu si wut na ngeen dellu fa ngeen jóge woon te xam ne dañoo dee. xudar daal di wax Zul Xarnayni ni ko yow buur bi ñun de ñu ngi nii di dugg lëndëm gi te xamuñ nun fi yàgge ak nun fi doxe te kenn du ci gis sa morom ci biir lëndëm gi ana nu nuy def ci lëndëm gi bu yàlla dogalee ak réeroo am suñu diggante ñu réeroo ba kenn xamul fu sa morom jaar. Zul Xarnayni jox ko benn perleur bu xonq ni ko saa boo demee yow àndal ak sa 2,000 ngeen dox jëm benn boor maa nag 4,000 ñu dox jëm benn boor saa bu ngeen demee benn réeroo ba xamatu leen ci ñun dara boo tuxuraa rek nun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu jëm si ci wet gi ngeen féete bu ko defee danañ mën a gisee.
loolu laa ci gis muy solution. Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayn ànd ak ñaari junni nit. Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi ñu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal cim xelam ni ko xur sàngam di boo jëmee boor sàngam di foofee la aynul xayaati bi ngeen di seet nekk. Xudar dem ba ca pindu xurwa mu am fa ab diir dox dugg ci biir xool gis bët ba muy aynul xayaati bi ñu doon seet. gis na ne ndox mu weex tàll la moo gën a weex am soow moo gën a neex lem. Xudar naan ca sangu ca jàpp ca daldi solaat ay yéreem ba mu solaatee ay yéreem daldi dellu ci ay àndaleem daldi war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah ndax Zul Xarnayni jaar na fi ba jàll te dafa mooy xur wi kon nan topp nii nañ romb nii jàll ndax jàpp naa ne jiitu ji nanu nan ko dabi daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat ñeent fukki fan génn ci ak leer boo xam ne dafa mel ni leerug melut ni leerug jant melut ni leerug weer suuf sa it suuf sa xonq coro la bu doon ban boo xamante ne day rëmbu rëmbi nga xam ne boo ci dëgg muy xëy xëy yi bu nekkee ci biir suuf soos yi gis fa benn njënde benn étage bu mët boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax yaatu farsax am ab bunt bañ demee ñu fekk fa Zul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp dugg moom képp. ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee gis fa genn weñ goo xam ni mi ngi jàpp ci catul miir bi jàpp ci catul miir bële mu gis ko ci peggu taax moom yi. gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la mu mel ni baaxañ moo xamante ni dañu ko nos ci weñ gi mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi ba noppi nag nos bi moom weñ gee ko nos weñ googu yi Zul Xarnayni gisam. bi picc mi dégg yëngatu tànk yi Zul Xarnayni wax ne ana kooku mu ne ko mën a Zul Xarnayni picc mi ne ko yow Zul Xarnayni ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba bariwuñ la. baat ni ko ginnaaw agsi nga dama bëgg nga waxtaanal ma. Zul Xarnayni ni ko waaw laajal loo bëgg. mu ni ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax rek ci kaw suuf mu ni ko waaw. picc ma daldi fonki ba xaw a yóbbu sulusub fer weñ ga. ginnaaw bi mu ni ko yow Zul Xarnayni mu ni ko waaw mu ni ko ndax sere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi mu ni ko waaw mu gën a fonki ba feesal weñ ga ba nga xamante ne weñ ga la mu jëloon lépp ci miir ba ci distance picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi. Zul Xarnayni bi mu gisee loolu nag mu tiitaange ju tar picc mi ne ko bul ragal continuer waxtaanal ma. mu ne ko picc Zul Xarnayni ni ko laajal mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah. Zul Xarnayni ni ko déedéet picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusub weñ ganam tolloon. daal di laaj Zul Xarnayni ni ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba. Zul Xarnayni ni ko déedéet picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk. daal di wax Zul Xarnayni ni ko nag jaaral ci escalier yi yéeg ko escalier ba jàll ca kaw étage ba. Zul Xarnayni soobu ko waaye bi muy soobu escalier yi it mi ngi tiit lool ndax xamut lu muy dajal ci yoon wi xamut lu muy gis waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la te loolu la gis. mu dem ba àgg ca digg escalier gis fa lu mel ni ab téeg luñ terrasse maanaam mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw sol yére yu weex tàll yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam mel ni ko amul jaaxle. bi mu déggee coowul Zul Xarnayni yëngutub Zul Xarnayni mu ni kooku kan la. Zul Xarnayni ni ko mën a Zul Xarnayni mu ni ko Zul Xarnayni na nga xam ni bis penc lu jege la li ma fi tax a taxaw nii mooy di néggandiku sama borom ndigalul sama borom ngir mu mën maa digal ma wol boftu bi rek moo ma fi tax a taxaw nii moom lay xaar fi mu toll waaye lu jege la man mii maay Israfil mi ñu dénk boftu bi. gannaaw bi mu jël moom borom buftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële ni ko Zul Xarnayni tëyal doj bi bu doj bi raggee da nga ragg bu xiifee it nga xiif
Zul Qarnayni jël doj wi daal di wàcc ñëwaat ba ci ay àndandoom nett li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko muy doj woowu ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ni mu gisee Zul Qarnayni ak lañ waxante ak doj wi mu ko jox ak jaaxle gi mu ci am daal dajale borom xam-xam yépp nag nii la nekk mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko leeral ma ko dëgg-dëgg ñu ni ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil Zul Qarnayni ni leen daf maa wax ni ma bu doj wi reggee nga regg bu xiifee nga xiif borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance fab yeneen doj yu toll ni doj wax teg ko ci ab balance di teg ba mat junniy doj wi li ko malaaka mi joxoon wat doj yooyee ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jaax ci ñoom ñëpp Xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool ba ci xam-xam yëpp jeexee ñu ne ko Xudar yow ana loo xam ci doj wi mu ñëw Xudar